asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu del si waat nañ ci benn tan bi ak irshad. dañoo wax ne ku guy njatt nga fàtte ngeex. xam naa ne sëriñ cekkeen suñ xaadim tey dana ma reeti bu mooy bëgg a dee. dañoo wax ne ku guy njatt nga fàtte ngeex. ngeex mooy buy bu ñu jambu noonu xent ko def ko ci laax te kenn suukaru ko cekkeen yi xam nañ ko seen maam yi daan nañ ko def bu njëkk. loolu moo di ngeex. dafa am ngonj ak ngeex. ngonj Dakar a koy def, ngeex buyo koy def. yaa ngi dégg. pëyi jógal nag moom moo di ndox ak sunguf mooy pëyi jógal. loolu yëpp tamit ay xeeti ci fay la. waaye ku guy njatt nga fàtte ngeex. boo gisee ma bind ne ana lu ne bitim réew loolu laa bind. olof mën nañ koo bind li ci ëpp te lépp sax mën nañ koo bind te doo soppi araf yi. waaye nag loolu ñu bari xamuñu ko, waaye lépp mën nga ko bind ci arab te doo soppi araf yi. ana lu ne bitim réew. li tax ma ne may laaj ne ana lu ne bitim réew. bitim réew mii tax na nit liggéey ay ati at di marchand ambulant daaj condamné di dajale ba am 3,400,000 nit ku nekk bitim réew ku ñime yàlla ñëw ne ko maa la mën a yóbbu bitim réew triande ko mu jox ko xaalisam mu def ci keesam kontam te dem ñibbi mu des fi taxawaal. waaye ana lu ne bitim réew. bitim réew mii moo tax nit liggéey di liggéey ba dajali alalam am ku bëgg a am alal te du génn réew mi annoncé ne yow ne bitim réew maa ci aay soo dikkee su ma la ñaanalee da nga dem bitim réew looy uti alal andi li nga jot a am maa la ko gën a soxla. waaw léegi ma ñaanal la nga dem bitim réew. lan moo nekk bitim réew. lana nekk bitim réew. lu tax bitim réew jaral na nit ki mu nekk ab responsable politique di xëccoo ba doon député ngir am passeport di par ci roppalaan yi fu nekk mu jëm fa. ana lan moo nekk bitim réew. ana lan moo nekk bitim réew. lu jar nit ki di digg àjjana di woote wilaaya di yaatali dara di woote bis di dajale mbooloo ba am ñu ko gëm mu won ko gouvernement bi ne ko ñii kat su ma leen nee yow rek yow waaye su ma noppee ñu seeti keneen passeport diplomatique laa bëgg bay mën a yërëm réew gouvernement jox ko passeport muy pari te ay nit la dajale dara joo woo ko jaay ko ku bëgg a yërëm réew te du ko yor ci ak jub di ko yor ci ay pexe ay corruption ki financement ñu jox la passeport ngay wër àddina. ana lan moo nekk bitim réew. ana lan moo nekk bitim réew ba mu jaral gone di dajale ba am 3 millions et poussière dem di ko jox nit ku daal ci xottu gaal ne ko Barsàq mbaa Barcelona man nag maa ngi fii ci kër gi demuma fenn. waaw bu ma la dugalee ci gaal gi nag Barsàq ngay dem mbaa Barcelona ba dajale leen di ngeen jot a am lépp jox ma yóbbu banque ba. ñaati téeméeri nit laa bëgg nag ku ne 600,000 wala 1 million ma daal di denc ma daal di romb milliard buy wéy ci saase ak saase daaje leen ay dénk jox leen ay essence ak dund ne leen acca bu ngeen déparé ba woon leen ginnaaw boo accéléré ba def lu mat kilomètre ci biir géej gi ba séenatuma la man ne la Barsàq mbaa Barcelona daal di dem jaaxaan sama kër gégal ma sama loxob soxna di togg sa ay ginaar. ana lan moo nekk bitim réew. ana lan moo nekk bitim réew laa wax. lan moo nekk bitim réew ba jaral nit utab kos ut karawaat ut saak bu rafet di xeet daj ko leen di wut di triande nit ñi naan damay business damay lijjanti ay këyit ku ma lijjanti ay këyit nga dem bitim réew soo ma joxee lii soo ma joxee laa soo ma dugalee fii su ma génnee fii. ana lan moo nekk bitim réew. ana lan moo nekk bitim réew. ñu wéy dafa am wootekat bu woote woon mu dagg waxtaan bi. waaye ana lan moo nekk bitim réew loo xam ne
jar na nit di jaay ngoram. ana lan moo nekk bitim réew ba njàppam jaam del si Sénégal? njàppam jaam del si na Sénégal, esclavagiste bi fi nekkoon del si na Sénégal. ndegam dem nañ ba egg ci nit ki boo ko ne sa doom ji danaa ko wutal passeport diplomatique mu dem bitim réew rek te yow garanté loo ko fa ab métier nga ne ko acca bayee naa la ko. bu njëkk da nga daan yeew di dóor di dañtal rey baay ba rey càmmeñ la rey lijaay ja door a mën a yóbbu ndaw sa defi ko jaam. léeg-léeg da nga koy digal da nga koy dig rek mën a la kàcc rek soo ko digee daal mu ne la moom kay mu ngoog fabal foo xam jëmee fa ak moom. kidnapping bi nga xam ne moom la ñuy wax miikar ci wolof. kidnapping mooy miikar baat boobu lay tekk ci wolof. kidnappé lañ ko wax ci tubaab waaye miikar la ko wolof di wax. bu njëkk da ngay jël sa gànnaay nga miikar nit yóbbu ko denc di ca laaj alal. léegi nag boo bëggee miikar nit jëratul gànnaay da nga koy fenal lu mënta am rek bitim réew de mën naa laa wutal kayit du la fa yóbbu. waaw bu ko defee kay léegi ne moom kay mu ngoog yaa moom bàyyi ba de moom kay waxatuma li ci yam kay na dem bitim réew rek ndeysaan ba demee indi xaalis. waaw ay tappale ak i fen ak i naafeq ki nàmbare ak daraj ak te nag ki gën a bon ci àddina mooy borom daraja ji fen. ngor jeex na, jom jeex na, mbañ rus jeex na, am looy bañ jeex na. gàcce amatul ci Sénégal waaye am na loo xam ne ku ko defoon doomi Lat Joor Ngoone Latir Jóob da ngay fekk mu tëdd kay ñu ne rey naa ko ba noppi waaye du mën a continuer ci noonu déedéet. kidnappé doomu jàmbur ba muy rëcc ka daw nga kidnappé ko noonu rek fura dallu xëddeen ne bu kii bu génnee dañ koy rey. Sénégal li laa war a soli bàyyi leen reyaate bu dee da ngeen di rey. yéen bi ngeen songoo fii fukk ak ñeent dee na ci yéen te yow jëf leen a rey kenn te man santuma kenn muy rey nit te ñu ngi leen bugg a bàkkee ne yéen buy sa dee criminel da ngeen di rey ay nit bay tiital jigéen ne ko boo yurndoo buntu kër gi sa bopp dagg na dañ lay rey. kan mënu wax ne Sénégal ku fi génn ñu rey la fii ñun amuñuy kamikaze amuñu ay bandi yu mel ne Amérique wala Côte d'Ivoire fii nit kuy rey nit amu fi. ah xanaa kon ca nguur ga la fii waaye baa doole di dégg guma ko fi teel këpp bëccëgum dara kam ñu lattee ñun ñoo ko rey. ah loolu de bariwul lu muy am ñu dóor la nga fayu ba reyee de am na te man damay wax ne ku buur di dóor bul fayu bu la reyee suuli la su nga bàyyi nga ñibbi seen kër nga sarax ko sa der nga fiy teg yàlla. Firaw naa ngi fi woon daan dóore kenn déggatu ko. Namru bun kon an nekkoon na fi dóore kenn déggatu ko. Salmon nekkoon na fi dóore ak ay yeew kenn déggatu ko. mboolem ñi fi nekkoon doon ay dictature di jaay nit ñi doole di leen jaay ay pexe xel mu gudd ak ay waaba ji baaki war aka warti loo muus yàlla moo lay gën a muus ndax mar ngaa mën a dee suba tey nga nekk ci pexe te doo ko xam. biir bi lu mu rëy ci bëri doo nga fa nekk ak graisse boo dee dag ñuy sonal rek sang ba day sonle yenu ba di sonle gas ba di sonle suul ba gën koo sonle nga doon noos ak sax yi ndax da ngay duuf moom sax yi man laa lekk. addina ji ngeen topp di dang-dang ba mu tax ngeen bàyyi seen ngor bàyyi seen diine jàpp ay nit ñu amul dara di leen torturer di leen sonal ci kaw li ngeen am di def ci ñoom lu leen neex di def ci ñoom loo xam ne du yàgg ba nga def ko seeni doom. jàpp nit rek def ko ni bal bastik ku ma ci jox sa morom seet leen yàlla dañoo wóor ma fa ñu wax dëgg inna laa wal xaq inna laa yaqulu ila al xaq allahu yaqulu al xaq wa yahdi sabila am na yoo xam ne jaaduwul bu leen tax ñu indi ñu yor suñ jikkoy maam yi njëkk yi suuroon ngeen fi fukki nit ak ñeent bis bu suul dikkaatee di ngeen suul téeméeri junni ndax dina am ñu wàcc te dañuy dee door a ñibbi
am na loo xam ne nga di sénégalais nekk fii ñu di ko def ñu di ko nettali te ngay dund fajoo ko deewoo amoo ngor. gis nga bu dee jotee ku dund doo gor. dama ne yéen ñi du ngeen ay yàlla du ngeen ay yonent du ngeen ay malaaka amatu leen lu ngeen di rus amatu leen lu ngeen di bañ amatu leen gàcce respecté ci leen seen i doom respecté leen seen i jabar respecté leen xaj sax li muy bon bon bay préférant day génn dëkk ba mu dëkk waaye dem ba xaj gën la xaj ca àll ba xonq ba lay ne nëbb ci biir suuna ya da ngay dégg mbow mbow nag waaye dara du xew waaye mooy yàlla nga def ko ni théâtre defu ko muy dara boo simisee danaa di yëkk sax mu naan xërëg rek nag nit ñi di ko dégg bëgguma café les garçons nañ génn ci biti abal leen ñu waaw bëgguma café bu ma taalal ventilateur bul ma taalal clim bul ma jox café abal leen ma rek est-ce que loolu rafet na ki lay ubal di la ubal naan xale bi dem naa de bu ma faree ak interroger bul ma laaj fekkewu ma maa ngoogu ràpp tëj meeg nga dem gars yi seet leen yàlla seet leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet leen ngor seet leen nett di ëllëg da ngeen toog fii ba toog ci jàkkee di julli ba ma rombee Idi Amin Dada muy ponkal mu ñuul kuk toog ci pliaan ca Jidda 99 ki ma àndaloon ne ma kee mooy Idi Amin Dada ma ne ko ma daan rey nit ña ca temps ca fële mu ne waa ma ne ko gis nga ko de àddina de nii la alal ji lu mu bari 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 nguur gi lu mu neex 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 te soo wàccee daw foo gisee sénégalais daw da ngay tente sa voiture def ko voiture climatisée mu tente boole ko blindé ko te foo dem see garde corps topp la ba nga nekkee ci nguur gi la doon wax nit ñi da nga doon def nit ñi waxul leen ko seet leen yàlla bu leen ñu indil musiba ñun suñ Sénégal gi bëgguñu ko rooseeg deret te am na yoo xam ne bu ko nee danañ ko def xaw ma kañ la séréer ñàkk jom da nga daan séréer bu amaalu ko naqari man sax ay jub la sant séréer bu amaalu ko naqari day dem ca gannaaw kër ga jël ak buum takk ko ci baat bi yëg ci garab takk ko ca te ndamte lu dee ndax nee na gàcce du ma ko fekk léegi yéen amatu leen jom amatu leen gàcce am na ci yéen ñu amatul jom amatul gàcce man de am na loo xam ne nguur gi yéen su ngeen ko bëggoon a def sama doom da ngeen di wax sax gi mi fi nekkoon fekk man dee naa waaye du ngeen ko def mukk fekk man maa ngi dund xalaatuma ko du ma jël course du ma jël lenn xam naa yéen a ëpp doole te man ngeen maa rey damay ñëw jaay leen sama bakkan ngeen rey maa ngeen fi yem fi waaye am na yoo xam ne jëkkul jaaduwul rafetul ñu di ko def fii ci Sénégal te déggu leen ko Guinée déggu leen ko Mali déggu leen ko Burkina Faso déggu leen ko Gambie déggu leen ko Guinée Bissau Sénégalais yéen a gën a surtout yéen gouvernement Sénégal du ngeen seetlu mbir mi ni mu demee amu leen ay nawle am nawle dafa jar ci àddina bi bu nawle jeexee ku yóbbu na nga ñaan yàlla sa dund jeex ndax su boobaa dund amatul njëriñ li ñuy wax woppas màggat féppay metti moo di Sénégal woppas màggat la féppay metti foo dugg rek ne fii la rawee duñ jóg ci yaay ma yónni mukk ci kaw suuf waaw duñ jóg ci yaay ma yónni ci kaw suuf te suñu jikko yépp jikkoy kenn contradictoire la ndax boo seetloo Sénégal ni mu bindoo soo bëggee falu kër gu ne di nga fa nee na am daraame lu waay wax nga ne ko maa ci ay boo demee ba falu ba nga ko nit siññil nekk ci la neex lu la neex def ko te bis bu la yónnee nuus gaa yi jóg di mbel yi wax te ba ngay noos ànd ak say gaay boobu waroon ngaa xam ne sax lépp lu mu am ci gerte kemb bis bu ñuy ñeleñ dank dana ko daj lu raw ci biir diwlin ko ndax dañ koy ngëbb lakk def togg ko sax lu mu mos ca diw ga mbaxal ma ca cin la dina ko fay ba mu nekk
ba mu saf sàpp. maa ngi dégg benn mbokk boo xam ne mi ngi wax démb man nag ngor rek laa mën a dundee man mënu ma nekk ak waaba ji ba maanaam lenn lu nekk na ma ko gisee donc laa koy mën a waxee waaye naqar du tax ma jeng alal ñaanuma yàlla mu tax maa jeng. maa ngi dégg démb benn mbokkam taalibe buy wax di wax ci sama meneen mbokkam taalibe ba dal ci Macky Sall waaye yéen itam président du ab sën ba lu waay bale këpp ko man dem naa kër Jokel sàcc aw nagam Jokel jàpp na ma tëj ma ca kaso ñu yóbbu ma ca buur ca àttekat ya tëj ma ca kaso ba président yëgul géntul ñu ne président yaa war a wax ba Jokel bàyyi sax gi mu kon ne sàcc est-ce que loolu logique la loolu du logique loolu du xel nit ki soo ko ne yow da ngay naaw guddi mu yóbbu la ci buur say mbokk taxaw naan yow buñ la nee da ngay naaw guddi yow yaa war a joxe épreuve ne naawoo guddi déet yëpp ki la ne da ngay naaw guddi moo la war a naawloo bëccëg ñëpp gis ko ñoo xam ne da ngay naaw guddi waaye waxal nit lu la wóor ci moom amoo ca preuve mu yóbbu la ci buur say bokk jóg di wax ne waruñu laa yóbbu ci buur li ñu war a def mooy ki ngay waxal lii daa war a joxe preuve bu ne du dëgg déedéet nit ki soo ko waxalee loo amul seere yow yaa joxe preuve. islam dafa mel ni jàngu leen ko dem ba nekk ilimaan yi jàkkate mënuloo xam dëgg mbaa boo nga fàtte ko lan moo tax boo demee ba gis góor ak jigéen ñu nekk ci nag sa dul noona nga dem wax ko ilimaan ja dem sa kër bu ñu toog ba gàpp ba weesu te ñeneen ñetti nit ñoo woowut waxoo leen ko yëgoowuñu gisuñu ko ñu jàpp la dóor la juróom-ñetti fukki yar dangaa gis loo nettali te amul seere lan moo tax ñu di la dóor te yow nga gis lan moo tax ñu di la dóor te yow nga gis dangaa gis ñu wax ki war a àtte fajut la nga gis dóor la waaw ndax ki nga gis li nga ko gisal su ci buur sukkandikoo da koy rey man nga koo gis nag te muy dëgg nga ñëw wax ko buur rey ko su ëllëgee njaween ba jóge fële mere nit dawee faa ko xikk maa ko gis bakkanu doom laa ci gar maa ko gis ba mu koy def ñu rey Moodu Sekk te fekk deful dara loolu moo tax bu dee ci yoonu accusation yi ngeen di def nii ci problème ay njaaloo ak yu demee noonu bu fekkente ni nit gis na ko ci nit waaw Idi Amin Dada Uganda la nekkoon saa bàyyi jàjjanti na ma Uganda la dëkkoon bu fekkente ni def na ko ci nit jiiñ na ko nit te amul beneen seere dañ koy duma moom lu tax ñu di ko duma buñ ko duma wut dana rey kee te buñ reyee kee ku bëggatee rey sab noon nga kompaloo dem wax yàlla nanguwut kenn ku gis yàlla nanguwut ñaar ñu gis yàlla nanguwut ñett ñu gis ñeent ñu gis la nangu yàlla nanguwut kenn gis dem wooyu morom jene ko kaay gis nanguwut kenn gis ak keneen ñu daje ci mbedd ma yow loo gis ma ne gis naa nangam nanu woo diw na ko ne gis kaay xool yow lii gis na nii loolu suñ ko defee dañuy complot day doomi adama yi maanaam alxuraan ni atte bi soxare application bi soxarewul noonu ginnaaw boo bettoon ñaari nit ñi def nag sadul noona nga dem wax ko te ñeneen ñett ñëwul ñu ko yëgul ñu yëgowul ak yow te yëgowuñu ak seen bopp dañ lay àtte duma la nit ak lu mu mën a doon nit daal soo ko ne yow da ngay naaw guddi maa la gis mu yóbbu la ci buur ne kii nee na damay naaw guddi moo ma gis buur da lay woo ne la yow kii ba muy naaw guddi yaa ko gis nga ne waaw mu ne ko la seere bu dul loolu ku neex rek dem ne diw day naaw guddi di ndax amul ko la seere su fekkee mënoo indi seere nan la ñuy def du yow de nee nga day naaw guddi acca naawloo ko nii ci bëccëg gi loolu la nit ki soo ko waxalee lenn loo xam ne yow yaa ko waxal neexu ko mu yóbbu la ci buur du moom mi la yóbbu moo indi preuve de
yow mi ko wax yaay indi lu leer, ndax ku ne képp koo xam ne kii jigéen tey maanaam góor tey su demoon ci buur ne ko diw ak diw fekk naa ñuy def nangam ak nangam dañ koy wax kan moo ko seere. boo demoon tey ak mbind mu ñu signé tamponné ko nga ne Modou Diaw yoreel na ma bor 50 millions yóbbu ko ci buur li muy wax mooy ndax mbind mi mbind Modou Diaw la, ndax tampon bii moo ko moom, ndax signature bii moom la. waaw foofu la buur di sukkandiku. mais buur xamul ne ab dessinateur mën naa sàcc tampon nit, ab dessinateur mën naa imiter signature nit. yàlla moom day wax ne mbind mi bor bi dañ koy bind. kii leb mooy bind ci turam, man diw leb naa diw nangam ci béréb sàngam war ko koo fay waxtu sàngam, signé def ko ñaari kayit, jox benn bi ki ko lebal, jël benn bi moom mi leb. te dañuy teewal ay témoins yoo xam ne ñoom dañuy ñëw témoins bu ñu ko dee def, ndax loolu li tax ñuy indi témoins yi mooy nit ki daa mën a dem fee wéet bind duural kenn ne yoral na ma nangam. mën ngaa dugg ci bureau nit dóor ca kaaseem roy signature am te kon da nga ko tëj ci kase bi. moo tax bala ñoo joxalante alal di ko leblante mbind mu ànd ak signature ak ñaari seere lay doon, mbaa benn bu góor ak ñaari jigéen, ndax jigéen ji bu kenn ki fàttee keneen ko fàttali ko. l'islam lépp ma leer de bala ngaa waxati ne diw nangam na nga ca am lu la leer. ndax it nag jiraatu sinaani la altiyaamu wala yultaamu ma jara al lisaanu. buñ la jamee paaka mën nañ koo wéral, waaye bis buñ la jamee ciw làmmeñ buñ la xasee jam ciw làmmeñ yàq sa der ba yow nit ñi dañ koy awloo. mën nañu laa xaañ ci bopp nga dem hôpital ñu faj ko mu wér, boo solee mbaxana mbaa sa bopp sëq kenn dootu ko gis. waaye bis buñ waxee coolu bon ba nit ñi ne kii ku bon la, moom day continuer ba yomal xiyaam. jiraatu sinaani la altiyaamu wala yultaamu ma jara al lisaanu. gis nga xeej bu ñu la jam mën naa wér nga sër bu te kenn du ko gis, waaye buñ la jamee ci làmmeñ mu tas ci àddina day wéy ba faw. ku ci deeti wax ci sa mbokkam jullit dina diw nangam na nga wax lu la wóor. ñaareel ba itam diw fii la bokk, diw faa la bokk, diw kilifa la, diw dafa am ay mbokk, dafa ami mbokk, ab dignitaire la, tarixa sàngam la bokk, diway sëriñam. waaw tarixa dañuy dem ba egg ci yàlla nga nekkal ko fi di far nit ci muy tooñ. est-ce que loolu fan ngeen ko gis? ndax dëgg nag dafa neexut a dégg. man daal ku ma yóbbu ci buur na ngeen ma bàyyi, su ma ko tooñee ma am ñàkk jom ak ne ko maa la tooñee jéggal ma, su ma jéggalee ma dem, su ma jéggalu ñu tëj ma ci kaso bi. man loolu laa nangu de. buñ ma jàpp bu ma fi tooñee nit bañ jàpp ma bu fi kenn wax ma kii sal nii ma kii sal naa de, ndax dëgg ma gën a yokki bakkaar, ndax day fekk lañ ma jàppee maa ko def ma ki defu ko. amaa nag bëgg a won nit ki ne ko am naa mbooloo, am naa kattan, am naa doole, danaa la ko jaay léegi sama mbokk daa tooñ, da nga ci dëgg sa tànk mbaa ma xeex la. booy xeex da ngay xeex ku war a faluwaat, waaye mbokki moom ñaari mandaam jeex na. ku koy menacer loolu yoonam nekku ci. sama ngañ yëgate la nga xaar mu dee ci mooy la bu dee la mu waxoon ma nga ca, ndax gor moom ca wax jalay ne da yaakaar naa la mu waxoon ma nga ca. bu dee la mu waxoon ma nga ca kon benn mandat bi moom la dese, bu jeexee day wàcc. kon mbooloo mooy jaay Macky Sall ba di ko jaay naan ko ba nangam yaa ci man dara, yaa dugg fi yàgg ni fii. déedéet, nit ki buñ ko woowee ci yoon, ka ko woo ci yoon dong moo ca man dara. rawaate na nag loo xam ne waxuñu ko ci néeg, waxuñu ko ci nguumat, saa yow tàppee ci internet bi fekk ko ca ñu tudd diw wax nangam ci moom, nem ko ma woo moo wax ay preuve. buñ la woowee da ngaa wax ay preuve, ndax loolu moo di gor ca wax ja. dégg ngeen fii ñu wax ne gàmmo yi ak màggal yi si jotee dafa am sénégalais yu nekk ci bitim réew di trafiquer ay drogue, dafa dajale ay milliards, dañ koy blanchir d'argent te dañ koy jaarale ci sëriñ si dugal ko ci seeni compte. bu ñu ñëwee fii ci réew mi daal di jël seen xaalis am luñ ca jox sëriñ bi. wax jooju li tax jàmm am mooy dañ koo maasale sëriñ sépp te ki ko wax bokk ci kër ak diine.
su dee dëgg naar bu ndaw lu mu wax ca bu mag bala ko déggee te ci kër diine la bokk di kilifa ak diine loolu rek a tax ñu noppi. baykatab nawet lu mu la wax te toolam la ko gisee man bu ma taxawoon fii tey di wax naan sëriñ si dañuy def lii sëriñ si def lii dañuy def laa la may wax Tuuba laa ko gisee ndax falaay dem yaa ngi dégg falaay dem Tuuba laay siyaare ji su ma nekkoon fii naan sëriñ si dañuy trafiqué ku ko dégg rek da ngay sib seen waa Tuuba ndax daa sax gi kat moom maama ak baay mag yëpp ay murid lañu kon kenn mësu koo fekk Tiwaawan kenn mësu koo fekk Njaasaan kenn mësu koo fekk Ñaseen muy fay ñaan wird kon su waxee ne sëriñ saa ngi trafiqué kon Tuuba waa Tuuba la gis loolu moo tax bi nit waxee fii ne sëriñ si ay trafiquant lañ dañuy kompaloo ak i trafic yoo xam ne dem nañ ca dañuy dem ca bitti te man ma dem ba bitim réew boo demee Arabie Saoudite ña fa dàq trafiqué nigériens yi ca lañ bokk lu la béykatab nawet wax ca tool ba muy xëy di ca gont foofu la ko gisee waaye nag su fekkoonte ni ka ko wax dafa cité ab tarixa ne waa tarixa nangam ñoo koy def kon ba tey ay bal tàkk na ci réew mi mbaa ñu réglé ko du lu la neex wax ko il faut réfléchir bari wax xam li ngay wax moo ko gën nit ki su fekkente ni buñ la nee yaay waaja rek nga daal di jóg mel ni buñ fukkin di fonkali ko yaay waaja nga dajale ay sagari nga yëpp solo ko ne lu ma neex wax am naa kilifteef laa am naa diine am naa ay taalibe am naa ay sëriñ am naa ay mbokk lu ma neex ko ci réew mi su ko ma tooñ mu neex la mu naq la da ngay muñ tàlli ñaari ni mbott waaye mënu si dara Macky Sall boo àndul ci loolu dinaa la xeex yow Macky Sall Macky bu dee ngor a ngi ci yow bis bu ñu waree atte nit ci dëgg nit bëgg laa jaay doole te amul jenn doole lu dul wàccee la na nga am ngor ak fuleku te dëgg continuer ndax yàlla ay dëgg man loolu laa gëm-gëwuma leneen du ma APR nag mais bis bu ma waxee dëgg bu ma waree wax dëgg dama koy wax nañu bàyyi tooñ sa mbokkam jullit ngeen bëgg koo lijjanti ngeen ne nañ dem ca buur maam ab sëriñ laa am naay taalibe am naay bokk mbuur boo waxut ci lii damay léegi buur daal day nangu àq jàmbur pour yow sa doole wala sa mbooloo loolu mu sa nekk man nag sama wax du neex moo tax ku dégg sax danaan am naa fekk la ndax su ma àndeeg yoon ne la yaay waaja fekk nga waaj ba jekk damaa naan la yaay waaja su ma la rombaatee nga sol ay sagar ma ne la ay sagar nga sol ko sa waaye tey moom li nga sol moom génnul dëkk bi moom bay boo duggate ne nga tëj ko ndax su ma nee tey nga gën a sañse it ku ma gis xam ne fenkat laa ndax sañse wu boo nekkee ci lu baax danaa la ko wax boo nekkee ci lu bon nag ma gàtt ca li suñu laa waxoon rek moo gaaw ma gaaw fu mu yem ba yem fa waaw waaye nag nañu leen rafetal soo mi duggee ko jadi nañu leen am sutura ci doomu aadama yi kat yam nag ca pénc ma dee fa wala ca marché ba kooka moo tàggee boppam waaye lépp loo xam ne da nga koy foog te leeru la bu ca dugg bu ko wax waaye itam boo dee gor lépp loo def te xam ne yaa ko def ba ñëpp xam ne yow mi yaa ko def na nga ko nangoo assumer bul wax ne dañoo àbb sama baat bul ne dañoo ay technologie nii la demee dañ maa technologie jël sama baat yëpp ko fi déedéet am na yoo xam ne mu ne su koo jël gis nga suñu téléphone yi boo duggee ci néeg appuyé ko di enregistré di sumi sa yére xërëng rëng ji yére yi def téléphone bi daf koy jël xërëng rëng jooju yére yi def nga di ko wékk maa nga di ko teg ci canapé dañ koy dégg bëgg a toroxal sa moroomam jaam nag bu la taree torox bu la jaralee torox ba ne tot jëroo laaj pexe loo xam ne bu sa taaw amee jom buñ la ko waxalee da ngay dem kër ga fekk mu xaru dee as gor la koy moytoo def loo xam ne bu sa jabar amee fulla ak fayda te alali àddina gondiwu ko soo ko defee boo demee doo ko fekk sa kër day demu yoonam waru ko def waaye nag dajale naa ba ami milliard su ma neexee gën a xaj ba xajje ko ca xajja sama jabar xaalis bi ko fi bàyyi sama doom daf may respecté du dee ndax li ma fi nar a bàyyi sàcc naa ko ba jal ko te moo koy jël kon nag du fi deeyante lu ma neex def mu neex ko dana ko muñ mu naqare ko dana ko muñ sama jabar lu ma neex def mu neex ko dana ko muñ mu naqare ko dana ko muñ ndax la ci kër bàyyam maa ca gën maa ca man kon nag dana ma topp ci ma bon ak ma baax ndax gaa yi xaalis la ñuy toppee ci nit ñi ak alal sàccal rek aminu ñee in utiinu xasin aminu ñee in booy sàcc ci ñi di la xas boo tabaxee say building tax jënd say oto ñu di la ñee utiinu xasin aminu ñee in loolu la Sénégal yi gëm waaye am na ci yoo xam ne yi wax dëgg yàlla war nañ cee settantal nag nañu settantal yow mi toog ci banque bi di atte
te loo atte di nga ko attewaat te lu sa xaalis bi bari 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 ñii si mburu bu ñu mayee nees mënu ko lekk yow dong doo dee ñu sóoraale la ko da nga koy rënkas rek ba ñu rënkas la rënki ko dem yóbbu waaw rënk ku koy def ba bis buñ lay rënk bis buñ la rënkee rënki sa rënk séddoo ko dem seen yoon dee leen rënk rek waaw bu leen baax ku ci rënk bañ dem la rënk buñ la rënkee dikk rënki sa rënk séddoo ko dem seen yoon ba neexub doomu aadama nag jarul sa toroxtee bopp ku ci toggati ci taabal di atte da nga seet yàlla ci la ngay atte bul ca seet daraja bul ca seet lenn magistrat Sénégal yi buñ àndoonoo woon ci loolu ku leen bëgg a atte loolu nag sa dul noonu ñu jox la sa robe dem toog soo xëyee gaa yi kenn xëyut ñu ne lu xew ñu ne gaa yi nee nañ da nga lay gën a bëgg a atte lay fen te duñ ko def da nga def ci dëgg doole buñ la ko joxee doo ko xeexe say moroom te képp ku nekk tey am nga bis nga toll fii ñii ngeen di wax ñu ne ay opposition lañ sénégalais yi ne leen yéena ku wax ñu ne mooma ñu nekk ci pouvoir bi noonu lañ leen defaloon bu njëkk abdou nu doy abdou nu doy abdou góor gi moo bari doole góor gi moo bari góore dóor gi dee naa su leen ko dégg nga kii dirige moo ko yor i dirige moo ko yor ba yàgg ñu jàll ci makki Bourguédé Lamtoro Bourguédé la gis nga da ngay toog fii ba nga nekk fëgg jaay mbaa nga nekk sagar ñu sànni ji la bis dana jot ñu ne gaaw leen balaa nëb niw du mbokk aha kañ yéen bokk ndey bokk bàyyi waaye ruugaa ca gën te mënoo ko wóoril di ko glacé ba faaw da nga koy suli mbaa mu nëb looloo tax ñu ne niw du mbokk ndax bu yàggee niwi nañu leen di geesu dee te xam ne dee dana ñëw nguur gi day jeex yéen ñi xëccoo nguur xëccoo leen ko ci ngor kuy ut da ngay ut ci ngor lu yàlla dogal ne di nga ko am da nga ko am waaye ñàkk da ngor bay nga fekk xërëw réew ci xëccub àddina amul benn intérêt mën a na fekk muy yow boo naan mën a bañ leen a yow a te du yow danañ taxaw ne la yaa mën a kàcc ndax yaa noon mën a te du yow il faut ngeen di xalaat li may dénk nag sama bopp di ko dénk képp kuy waxkat buy wax moo xam ci diine ngay wax moo xam ci àddina ngay wax te doo wax ci ak naafiq di wax ci dëgg da ngeen boot seeni nopp te xam ne ñu ngi ci seen kaw kuñ ci fexeel ba jàpp la incha allah da nga ko tuub Cerno Jàll mii nekkoon Sagne Bambara moo dégg de mos naa yóbbaale nit ka jël saako bi yàmbaa bu ndaw wacc ko ca wata ba mu wàccee dem mu geesu gis saak bi taxaw ne ko hey mu naa ma ne ko kaay mu ñëw mu ne ko kaay jël saak bi yaa ko fi bàyyi mu jël saak ba dem waa ji dawul 1 kilomètre sànnamari ne ko téer mu taxaw ñu daal di ubbi di vérifier sa ginnaaw mu ne leen déedéet waaye ngeen ko joxoon ne ko naa ko yóbbaale dugal ko ci oto bi wàcce waale na ko def leen seeti ko man xamul na ci saak bu waaye wàccaal na ko képp koo xam ne yaa ngi wax naka bot sa nopp man mii di wax ak yéen toog naa ba nit ne ma man ñëw fii ne ma man de dañ ma ne naa la duural créer la ma ne ko man mi mu ne waaw naa la duural créer la ndax dañ laa bëgg a noppiloo ma ne ko mu ne waaw ma ne ko bu dee gouvernement bi may noppiloo de ngor amut ndax seen premier mandat ca laa bokk ca fa mboxloo ba laa bokk seen deuxième mandat ca laa bokk te diggewuma ak ñoom troisième mandat kon sama jaan wàcc ne seen jot a def xaw ma nag ka lay wax ne nanga ma ji ma taqal pour nga créer ma de xaw ma kan la waaye bu dee ci wàllu nguur gi la féete amul ngor bu fekkee ne nag ku bañ sax gi rek la ba tax mu di ko def mu ne ma ne ko lu mu la jox pour nga def ko jëru ko te man nga maa taqal yàlla setal ma waaw ndegam kiñ mën a guloo jàkkaftal la ñuy gàttal ay ndëgg sërëx ku jaar ci pakk yi nooy def boroom xam-xam yi di leen def lu leer te wax lu leer te dayloo li ngeen am te wóolu seen borom te wax ko lu ci yàlla suñ ko defee da ngeen mucc dara yàggul ndegam Senghor a fi jóg ku dul Senghor dana fi jóg allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim